maa lay fay Bamba naka taw féexi. sant. waaw sant yàlla bu baax. boo nee Sokh mu ni moom équipe bi kuy bëre day ñëw. waaw noonu la man dañ maa gunge woo toll fi ma toll si làmb. kon tey booy seen bis lañ am samay rakk lañ. te xam nga man moo amee combat booy ni ñuy mel ci sama combat dafa ñaaw quoi. man jomb naa sax booy di am combat te du ma leen taxaw ñëpp nag. ñoom ñëpp samay rakk lañ booy xam sa cosaan yëpp. su ma amee combat barki alxuraan da leen di jaral lu nekk ñuy jooy ci sama kanam barki alxuraan. kon ñooñu bu ñu amee combat seen bis daf may jaral man quoi waaw. ci côté contact. non ñoom seen bis sama bis la maa leen di yóbbu entraînement maa leen di yee fajar. maa leen di yóbbu chaque 4 heures du matin. maay ànd ak ñoom di contact ak ñoom defandoog ñoom lépp. parce que man bu ma amee combat ñoom dañuy ñëw di fanaan ak man di yeewoo ak man. di contact ak man di sonn ci sama combat. may mbëkkanteeg ñoom ñuy naaj may naaj. kon ñoom bu ñu amee seen bis man ma toog sañse ñëw ci stade bi dañ ma war a sax xoolaat. man sama niveau yeegagul foofu ci làmb. malgré xale laa ci làmb mais ñoom man maa leen mag quoi man maa leen war a gunge ci làmb. moo tax bu ñuy bëre damay def le tout ñëw. dafa mel ni voyage yi dafa bari. waaw li nga toog fii bareetul de. waaw non non dama demoon hivernalu ji rek comme mbër buy préparé rek parce que ñun ay xale lañ. te dañoo am ay erreur yu bari yu ñu def suñu làmb war nañ koo mën a rectifier waat te dara duñu ko may lu dul entraînement. ñun xam nañ loolu moo tax ñu dem xam nga nekk suñu ruku préparé wu comme niñ daan def rek. des fois Sokh dina toog xalaat combat yi mu ñàkk xalaat mu affaire yi ni mu daan demee nga toog am loo ci jàng. waaw mais mbërum làmb la pourquoi pas nit ki kay booy daan yaa ngi progressé mais soo daanul am na lu xew. léegi li xew noonu da ngay nekk ci sa ruq rek ànd ak say mbokk dem préparer sa bopp. nand nga la xew wala. non nand naa li xew parce que xam nga lan la lamb de période la rek des fois da ngay ñëw laal mu neex des fois ngay ñëw muy dëgër. loolu nag mbiru suñu borom la du sama mbir ndax man ñàkkuma jom am naa fulla am naa fayda te damay entraîner. des fois ñuy dégg Sokh dafa xamadi lu xew Pikine mooy génn wax. non mooy jaay sañ dëgg. non xamadi moom mosuma koo dégg ci sama der man parce que nag wax dëgg fa neex yàlla xale laa mais am naa fulla am naa fayda. te am naa savoir vivre tamit jox naa ñëpp cër du ma manqué de respect benn doomu aadama. seen ta wax yaa koy wax. non du cadre la luñ sañ ta wax man nitu dëgg laa. nitu dëgg laa tey bu ma gisee nit koo xam ne tey def na lu dul yoon du ma taxaw ni la defoo lu dul yoon mais dinaa def communication boo xam ne yow boo wéetee ci sa xel di nga xam ne tey lii ma def nii tey c'est pas normal parce que ñun ñëpp ay frère lañ. dëgg amul mag amul papa amul yaay te man. li may wax chaque jour rek doomu joolaa laa dañ ma yar ci dëgg su ma mënul wax dëgg rek damay maanu jàpp suma ñaambur mais du ma fen te du ma wax dara loo xam ne pour mu neex nit la pour boo toogee sa ruq nga ni Sokh waxal na ma lu neex. loolu sant naa ci yàlla bu baax ndax bu dul dara man taalibe Sëñ Tuubaa laa moom laa gëm moom laa yaakaar moom laa wóolu ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay ñaanu wayjur ragaluma dara xaaruma kenn ci poosam ci dara. ba tax may tagg nit wala may waxal nit lu dul dëgg ngir mu jox ma 100 francs dëgg rek laay wax su ma ko mënul wax damay noppi. mais tey Sokh dafa làqatu. waaw noonu la parce que dafa jaadu quoi dafa jaadu parce que nit sooy ñëw ci làmb muy am nu mu demee comme ni ma la wax léegi il faut nga réguler waat tuuti nekk ci sa ruq ñi nga xam ne ñoom la concerné ñuy say nit dinañ xam ci li nga nekk ndax tey ku ci mel ne Mbaye Poro boo ko woowoon laaj ko Sokh ci lu mu nekk mun na la ko wax ci kaw ba ci suuf. parce que xam na ko. waaw parce que moom réeroowuñ ci dara suma frère la suma waay la. te amul lu ma mus a dugg suba ba ngoon jot te déggoowuñ ci lu mu dégg suba ba ngoon jot mooy kii njëkk a yëkkati téléphone am woo ma ni ma lii baax na lii baaxul defal lii defal lële kon tey ñi nga xam ne ñoom la concerné xam nañ Sokh ci lu mu nekk mais tey di wër naan maa ngi liggéey amul njëriñ boo liggéeyee boo solee. nit ñi am nañ seen bët. boo solee caay ak njaxas sax nit ñi xam ne mu ngi liggéey waaw loolu moo yaa ma gën a xam mooy loolu lamb la daal. mais Sokh léegi lamb namm na la. stade bi namm na la. man arène nationale bi sama yëf la. waaw daf la namm. billaay damay dox sax amateur yi di ma yuuxu damay rus sax wóor na alxuraan. ñu ngi lay proposé ay combat. non waaw ba démb si guddi rek ñu ngi may proposé ay combat ku si mel ni sama papa Aziz Ndiaye suma xarit xam nga moom dañuy déggante man ak moom suba ak ngoon guddeeg bëccëg. ñu ngi si te am nañ yaakaar dina sotti non ñu ngi si léegi rek. dina sotti côté ban côté Guédiawaye côté Pikine. non fu mu doon man fépp laa am adversaire man mbëru Pikine rek laa dul bëreel. waaw. ko mbay guy. ko mbay guy. waaw combat la amateur yi ñoo ko bëgg. xam nga gi daa mer de. non man kenn dama gën a mer ci làmb. non xam nga mbay guy gi daa taxawoon ni. non dafa taxawoon ni day xeex. bii ñu xeex ko. duma ko ci daan ko. kooku day mer. en tout cas daal lamb weddi tuuma la moo tax amateur yi bëgg ko loolu laa ciy wax man aw ma leneen lu ma ciy wax. mais lekk avance mbay gu gi yombul de. non garaawul mbay gu gi champion la. champion la wax dëgg fa neex yàlla champion la. waaw moo tax ma ne ko moom
moo tax ma ne ko moom champion la moom bu meree war naa mer bu melul war naa mer parce que dafa am journée capitale mu ñëw fii ni ñàkk ko man ma am journée capitale ñëw bëre xàmmeewuñ ma kon maak moom lamb weddi tuuma la moom nag champion la bàyyi mbay guy gi kese bàyyiwuma si lamb mais comme amateur yi mbay guy gi lañ bëgg te ñi may woo tamit ñu si bëri mbay guy gi lañ may proposé am naa yaakaar dina taxaw quoi. mais yow moom sa côté pare nga. non man damaa bàyyi kenn ci lamb man nee naa la Pikine laa dëkk te waa Pikine rek laa fi bàyyi si lamb. yaa ngi mel ni comme combat. waaw non ñu man damaa war a bëri sax man heure bii nii waruma fekk sax ma ñàkk am combat wallahi azim billahi nit ñi dañ maa laaj ba ma rus parce que heure bii daaw ma fekk ma toog te aw ma combat. fi lamb toll. te mbëru amateur laa. tactique wasa. arène nationale bi day muslu ci man de. ay jamono dañ daan gis soq tant que amul combat duñu gis mu takk suuf wala lu ma koy gis ay raxam dañuy am combat muy loolu ak ñoom ci din yi ci école ba di takk suuf di contact loolu lan lay waajalaat. waaw loolu moo ma war parce que tey nit ki bu fekkente ne da ngay rectifier waat sa bopp da ngay xool li di woon démb nga indiwaat ko waaw te gëm nañ ni loolu bokkoon na ci ñun lu ñu am ci làmb loolu moo ñu ko may waaw contact bu bari entraînement ak gars yi ànd ak gars yi ndax xam nga entraînement mooy base bi quoi. combat soq la ni combat soq lan lañ mën a xaar ndaxte soq ci slogan soq si tuus mi lan lañ mën a xaar ci soq bu bees bi. man doomu Pikine laa Pikine wàllu yaan siw ma fa bay taxaw naan Pikine nii wala Pikine nee titre foncier bu fa nit ñi am moom la fa sama baay am moom laa fa juddoo yaroo fa màggee fa comme ba ni ma toll nii te bu waa Pikine coow lee bari rek mais musuma am combat boo xam ne waa Pikine dañ maa seetaan wala taxawuñ ma arène nationale bi bëri naa fi journée bu ne def naa ko nu ko nit musta def ci àdduna waaw kon nag loolu sant yàlla la quoi kon man maa Pikine tey suñ ma meree c'est normal parce que xam nañ ne Sokh tey dafa war a bokk ci ñi téye lambu Pikine tey su demee ni sama côté dinañ ma mere parce que xam nañ li ma mën xam nañ ni Sokh lii muy def capable na lu ko raw mais il faut que ñu mere la pour yow nga rectifier waat sa bopp mais su doon man su ma defee lii ñëw ñu encouragé ma kon du ma am jomu ñëwaat. kon des fois yaa ngi dégg sorti gars yi ñuy wax. non billaay wallaay taalaay même bu dul waa Pikine sax des fois da ngay gis sax da ngay def vidéo sax maanaam ku la warul yeb sax dina la yeb ci ay commentaire ak ay wax te ndeysaan ñàkk a xam li mu waral dafa bari quoi mais man jàmbaar laa yàlla xam na li des moom nañ ko bàyyi si loxo. mais defet métti na de. non amul solo yàlla baax na day baax incha allah. Sokh. man de yaa ma ko wax kon yëguma ko de. Sokh nee na seen combat day neex. waaw moom moo bëgg combat moom la combat jafe ba muy wax combat bu neex ak bu naqari man combat jafewu ma suba bu ma bëggee bëre. dégg nga doxuñu seen combat. yëguma ko yaa ma ko wax. luy loolu. man ko yaa ma ko wax. am na ñeneen ñu ma teg sama bët. ku dul moom mais est-ce que ne woon di doser rek. barke Serigne Bamba teg naa sama bët ci ñeneen ku dul Sokh. na nga bëggul jël Sokh. non dama la ne teg naa sama bët ci ñeneen ñu dul Sokh laa wax dama ne. nee na dafa daanu yow nga daanu kon combat boobu. mais moom avant muy daanul ay defet la tegale ak i niil. dégg nga. waaw kay. man damaa tegale victoire ñëw daanu. dégg nga. ku tegale ay defet ak i niil moom bëreew ma ak yow lu may bëreeg moom. ah mais ku bëreeg Fana. dama ne boobu la ku daan. ku daan moog Fana. Fana moo daan. waaw kay ak kalaat moog Marley ñu bëriwaat. nu mu def ak Marley. dañoo niil. bi ma ñëwee bëreeg Marley nan laa def Marley. loolu rek àtte nañu. waaw daa ñëw fii di yat moog Marley. mais nee na dafa daanu nga daanu daal en tout cas. dama ne Sokh daa ñëw fi niil ak Marley. ma ñëw jàpp Marley daan ko na xooli kum bëreet bëreew ma ak moom. waaw pour mu ñeme la wala lan la. lan la yee ñun amuñu lu ñuy ragal. ci tolof la ne na xool ku ne ci tolof mu bëreeg moom man tolof yi ma ne du dara tolof yi ma ne carte appel la de du wël bit gang. mais da nga waxoon lu rëy nag boobu. waaw da nga ne woon da ngay xeex. ñëw ci côté xeex bi ñu dominer la. làmb naxante la. bu ma àndeeg sama staff ñu ne ma lii ak lii ngay def. du ma leen ko bañal. alors staff bi waaw kay bàyyi ko mu déclenché mu jóg nga jël ko loolu lañ ma digal loolu laa def am naa ci defet te dama ko doon réussir yàllaa ne lii lay demee nangu naa ko. mais ku toll Moussa Ndoye nga taxaw di ko xaar pour mu ñëw tamit. waaw mais déclenché na bi ma demee àgg naa ci daañu de lim rasu moo bëri lim rasoo bëri xam nga yow xam mi doon teelaan xamal nga ne Moussa Ndoye ma ko jàppoon daan ko yow xam nga ko sax. mais la mën a jàppoo ko. waaw mais ku pire lañ def mu xeex ci kaw ma song ko. ni ma songee déglu rek ni ma songe baaxul ni ma demee am na doole ma def kaa dàpp mu jeex. yow yaa daan sa bopp. man maa daan sama bopp di Moussa Ndoye lan la def ci combat bi man maa songi di dem ak doole mu xajal ma doole da ngay xam ne doole day daan borom
dégg nga. tey ñëpp dañoo jëloon xeex bi jox la. dama ne. waaw. quatre appuis lañ ma daane wëlbit gang la ñuy daane mbër. liñ ma daane du daara. ah mais quatre appuis tamit jël la. dama ne quatre appuis yàgg te ñëw ci làmb. quatre appuis jël la. quatre appuis bër gi dem boo jaay lañ ko indi ci làmb man jël yi bul foog ne jël bi damaa def dara maa ngi ci li ma newoon samay entraînement ni ma doon mel ci jàmm. yaa ngi may dégg ci loolu laa nekk maa ngi samay entraînement. te bu ñëwaatee dinañ xam. am géej temps yi xel. non lii sama doomu ndey sama xarit kase borom rompoy Sandaga. moo jaar ak man fii. waaw dégg nga lii yow. tey bi nga ñëwee kenn xamee wala gis nga. décembre moom xam nga ci laay commencé fête bi quoi. yaa ma gën a xam. mais est-ce que xam nga ne lii daf la jàpp. non mais man damay ay fo yow. mais da nga jantal nag. déggoo ma de. man dam yow Ndiaye Tine. amuloon ni muy dagg karawaat bi maa ko ko laajal defaral ko ba mu normal. loolu walaay mënoon a dagg karawaat bi. sol costume chaque jour karawaat buñ ko ndeen ci stade bii di jox gars yi pour ñu takkal leen ko di nga gis ñu bëri mënuñu koo takk. walaay xam nga ni mu takk karawaat danoo bëri. yëpp maa ko ko defaral. yëpp. xoolal kon yow dañ la takkal karawaat. loolu yëpp nangu naa ko de maa ko defar. dama ne man costume bii mooy sama deuxième fois ma koy sol mais bés ni ki tey maa koy xel di takkal sama bopp xanaa loolu leer na. non mais lii dafa rafet ah. non mais ñii da ngay xam ne Ndiaye Tine. léegi instant bi nii kan moo nekk sa kanam. non man képp ku ma lam booleet tolluwuma fu may laaje kenn léegi lam ji moom amatut maa raw kii xaaral ma xool ci booy yii jël leen fexe leen a jàpp sànni fa. ñoom kan non du ab booy noo koy laaje booy bu siiw kay ngay jël daan ko andoom day fi yéen booy kay fi mu ne nii jàppal ne moom laajatuma nit ci lam dinaa xool booy boo xam ne dina duj stade bi ma jàpp ko. soq booy la. non soq ma mag fuuf mën na maa jur. soq booy la de. waaye bëreew ma ak soq waaye na seeti leneen bu dee mën a bu yeboo tikki ngémmam dem seeti leneen. ah doo ko jël. xanaa looloo gën a dee pour ma yombalal la ko. waaw.